wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyi alkarim sayidina wa mawlana muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi woon ci maqaamaatu diini athalathati, muy lislaam ak liimaan ak lixsaan, muy wàccuwaay yi nga xam ne ki ñu tudde almutawajjih te moo di aju dox di jëm ci yàlla, yooyu lay jaar pour mu yegg ci péeb yàlla bi, pour mu xotti kiiraay yi dox digganteem ak xadaratul quds. léegi nag waxoon nañu leen islaam ak ñetti wàccuwaay yi ci ne, ñu nekk ci imaan. waxoon nañu imaan ne am na ñetti wàccuwaay. bi ci jëkk moo di aywa maana al ixlaas mooy sellal. bi ci topp gannaaw sellal li ci topp mooy as-sidq mooy dëggu. léegi nag ginnaaw dëggu, maqaama bi nga wàccuwaayu ñetteel bi moom la ñuy wax at-tuma'ninatu mooy ak dal. at-tuma'ninatu boobu nag dinañ ko firee itam al yaqiinu. bu ko defee tey nag danañu junj dara rek ci yaqiin bi nga xamante ne nii mooy ñetteelu wàccuwaay ci imaan, nga xam ne bu fa jaam ba yeggee insha allah dana matal imaan, dana nekk ku ñu tuddi al muminu billahi xaqiqatan ci ñooñu suluk, ku gëm yàlla dëgg-dëgg ci ñooñu suuf. bu boobaa nag mu lay wax ne yàlla wax na ci alquran wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. suñ boroom wax na ci alquran ne ñoom gaa yi jiitu woon la doon nettalil yonent yàlla muhammad seeni jaar-jaar, mu ne def naa ci ñoom nag ay njiit yoo xam ne dañ daan gindi nit ñi ci sama ndigal man yàlla. ñu xam ne kon ndeke njiit ñaari mbir lay boole. ku dem ba nekk njiit ci diine, yow imaam nga, kooka mooy sëriñ bi, mooy muqaddam bi, mooy cheikh bi, mooy ustaaz bi, mooy lépp rek imaam la rek, njiit la. donte imaam yi ëppante nañ ay garaat, waaye nag bu nekkee imaam ba noppi, devoiram mooy lan? mooy alhidaaya, mooy day gindiwaate. day fekk ñi réer mu gindi leen. bu boobaa nag réer dafa bari façon. nit dana dem ba yaakaar ne xam na sax fekk ci koo xamam googu dafa réer. yàlla wax na ko man adallahu llahu ala ilmin. am na ñoo xam ne yàlla dafa leen a réeral ci koo xam, ci biir xam-xam bi ñu xam la leen yàlla sànk ñu réer. waaye nag ndigal seen gindi googu pour ñu mën a gindi nit gindi gu baax bi amrina day nekk ci sunu ndigal ñun yàlla. maanaam képp ku yàlla joxut ndigal doo mën a gindi kenn. loolu moo tax ndigal baax. ndigal nag ku kenn mënu ko am lu dul ku jokk ci borom ndigal. waaye nag yàlla mu ne lamma sabaru, ba ñu muñee. maanaam lu jëkk ma leen di def ay njiit yuy jubalaate di gindiwaate ci sama ndigal man yàlla, mooy ba ñu muñee. kon xam nañu ne mbir mi muñ dana ci moo koy jiitu. bu boobaa bu muñ amee nag
bu boobaa gannaaw muñ ji ci la nag maanaa gindi gi nekk imaam door a mën a nekk. bu nit ki nekkee imaam day nekk al imaamul haadi bi amrillah imaam boo xam ne day jubalaate di gindi ci ndigalal yàlla tabaraka wa taala waaye nag ndekete njiit yooyu nga xam ne dañuy muñ jaami yàlla yooyu nga xam ne muñ moo jiitu ci ñoom ba ñu muñee tegu ci yoonu dëgg soobu ci yoonu yàlla ànd ak muñ xam nga ne nekk taalibe da ngay muñ ànd ak sëriñ bi da ngay muñ jàng xam-xam da ngay muñ jaamu yàlla da ngay muñ moytu bàkkaar da ngay muñ ndax da ngay gis yu neex yu bari yu ne ci sa kanam yoo xam ne sa bàkkaar da koy bëgg boo muñu da nga ca tàbbi maanaam daal muñ moo jiitu lépp bu muñ gi jiitoo nag nattu yi door a ñëw ñu bari nag dañ jàpp ne muñ nattu rek moo fi ne mais de da ngay muñ ci topp yàlla muñ wëlif mooy yàlla wuñ nattu bu ko defee nag wa kaanu bi ayatina yuqinun loolu nag moo tax aaya bi jóg moo tax ñu indi moo di ne ñoom dañoo nekkoon di ñoo xam ne dañoo am yaqiin ci sunuy kéemaan ñun yàlla kéemaani yàlla yooyu nga xam ne ñooy kéemaani jëmmam ji am nañ ci yaqiin am nañ yaqiin ci melow yàlla am yaqiin ci turu yàlla am yaqiin ci jëfi yàlla gannaaw bu ñu amee yaqiin ci jëmmi yàlla ji loolu mooy dégg nga kaanu bi ayatina yuqinuun ñoom dañoo nekkoon di ñoo xam ne dañu am yaqiin ci sunu ay kéemaan ñun yàlla tabaraka wa taala moo tax mu ne yaqiin nag buñ ko waxee moo di li ñu tuddee al ilmu bil xaqiqati ilman jaziman bi dalilil qat'i loolu la ñuy firee yaqiin mooy da ngay xam dëggi-dëggi mbir mu mën a doon nag bu dee am nga ci yaqiin dañ koy tudde kóolute muy xam-xam bu wér da ngay xam mbir moomee xam-xam bu dog boo xam ne du ànd ak laam-laame du ànd ak sikki sàkka ba noppi nga am ci dalil nga am ci preuve boo xam ne preuve la bu dog moo tax dogu googu ngay dogu ci xam gi ngay xam mbir mi mu wér la ne lii nii la tëdde nii la nekke nii la demee mooy da ngay dagg mboolem reeni sikki sàkka yi ak defle dalil bi mooy benn muy dalilu xel ak sharia da ngay am sa xel mi day nangu lii xel bu jëlee natt ci nattukaayi xel dana nangu ne lii lu war a nekkal sharia nangu ko boo ko delloosee ci alquran ñu ne lii de alquran fii la ko wax mbaa sunna fii la ko wax walla boog ilham mooy xam-xam boo xam ne yàlla moo la ko sol mu bàyyi ko ci xadraam bi mais fekk mu nekk al ilhaamul mutaabiqu lil aqli wa shar'i ilham boo xam ne encore da ngay naan lii de yàlla ma ko sol mais boo ko waxee ñu natt ko ci xel nangu ko buñ ko gëstoo ci alquran ak ci sunna fekk ko fa loolu moo di yaqin dalil bi mooy lii moo tax gis nga mboolem li ñuy tudde sëyru nit du toog rek di teg ay xalaatam di imaginer ay image am rek naan sama xaatir lii la ma jox sama nangam déedéet loolu sànq nañu bëree bëri bañ dugg di fas ay pas-pas yoo xam ne pas-pasu budaa la am ay pas-pas yoo xam ne pas-pasu majjoos la am pas-pas yoo xam ne pas-pasu yahud la am pas-pas yoo xam ne pas-pasu nasaraan la loolu yépp li koy waral mooy ne sama xaatir jox na ma rek nangam du noonu moo tax taalib bi dafay war a am sëriñ
Baay radiyallahu anhu waxoon na Seydi Mouhamadul Mishri te kooku xam nga ne kenn du laam-laami mbiram ak motam waaye bàyyam ko naan wa kullu ma warada alayka fanqulhu lii fa in kaana xaqan asbattuka alayhi wa in kaana batilan zajartuka anhu xata tatamakkana wa tumayyiza bayna alxaqi walbatil mu ne ko lépp lu rot ci yow xaatir bu rot ci yow nang ko toxal indil ma ko bu dee dëgg la dinaa la ci saxal bu dee neen la ma jàjj la ci ba nga sax ba dëgër ba ràññee diggante dëgg ak neen xoolal Cheikh Mouhamadul Mishri mi ñëpp xam ci maqaamaam ak wilaaya moom la Mawlaana Cheikh Ibrahim wax loolu moo tax imaamu Shadali waxoon ne dégg nga amul benn ilham mooy lu ma yàlla di yenkeewal waaw lu may xam-xam buñ may sol xaatir buy rot ci man ak waarit te du ne dama koy wutal ñaari seede yu maandu te moo di alquran ak sunna buñ dëppoog xaatir boobu ma wéy ak moom dundal ko bu dee wuute na ak moom ma daal di xam ne lii waaridu seytaane la seytaane ma bëgg a yàqal te seytaane yàqal na góor yàlla yu bëri kon gis nga ne yaqiin ci mbir yi loolu lay laaj yaqiin nag yàlla tudd na ko ci alquran jàng nañ ci alquran kallaa law taalamuuna ilma alyaqin la tarawunna aljahim summa la tarawunnaha ayna alyaqin yàlla wax na ci alquran wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum waxaat na ne ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun nga gis ne kon yaqin waxaat na ci alquran wa innahu la xaqul yaqin ci suratu alxaqa kon ñetti xeeti yaqin a am ilmul yaqin aynul yaqin xaqul yaqin boo demee ci jawahirul maani da nga fekk Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ca xaaju ñaareel ba muy misaal ñetti xeeti yaqin yooyu mu ne ilmul yaqin mooy xam-xam bu wér li ñuy tuddee ilmul yaqin li muy misaalam mooy waa ju ñu wax ne boo séenee saxaar xamal ne sawara la kooku xam-xamam foofu la toll ci safara xamut safara dëgg-dëgg ndax mën naa seen poussière bu bari mu jàpp ne safara la mbaa yu demee noonu waaye nag aynul yaqin li muy firi mooy dégg nga bëtub wóolu bëtub xam-xam bu wér wala jëmm xam-xam bu wér aynul yaqin bu ci nit ki yeggee mooy dafay yegsi ci foo xam ne dafa dox ba gis safara saa ngi tàkk di sël-sëli mu jege ko yëg tàngoor wi kon léegi gis na melow safara xam na itam dégg nga xaalu safara waaye ba tey kooku am na ku ko raw ci xam safara wa innahu la xaqul yaqin xaqul yaqin nag mooy waajoo xam ne moom dafa ñëw dal di dugg nag ca biir sawara wa ba mu duggee ca sawara wa lakk na ba nekkaat xalu safara kooka jamono yooyu mu nekkaate aw xal léegi paase na xam safara mais léegi kooku dafa nekk di jëmmi safara loolu mooy xaqul yaqin ñetti xeeti yaqin yooyu nag dégg nga moom la nit di am góor ñi nag dañoo rawante ci yàlla am na ñoo xam ne ci ilmul yaqin bi la ñu yem am ñu yegg ci aynul yaqin gis nañu ko am ñu yegg ci xaqul yaqin mooy doonaat nañu safara loolu nag moo di maqaama bu nga xam ne moom moo di al yaqin yàlla tudd ko ci alquran ci ñetti melo kallaa law taalamuuna ilma al yaqin la tarawunna al jahim thumma la tarawunnaha ayna al yaqin feneen mu ne wa innahu la xaqul yaqin
bu boobaa nag ngëm yàlla duñu ko mën a considérer ne ngëm yàlla gu mat la lu dul dafa ànd ak yaqiin, mais yaqiin boo xam ne dafa ànd ak wommatul yàlla. moo tax yaqiin dina am ba pare weddi am. boobu la yàlla naan wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. yàlla wax na ci aw gaay ci yéefar yi mu ne ñoom day weddi nañu aaya yi nga xam ne yonent bi indi na ko, mais seen bakkan am na yaqiin ne yonentu yàlla muhammad li muy oote dëgg la. kon gis nga nit dina am yaqiin ba noppi weddi. moo tax boo amee yaqiin day ànd ak wommatu. foofu nag la ñu bari di sànkoo. am yaqiin bu wér ci yàlla, am xam-xam bu wér ci péey bi yàlla bi, waaye nag li péey bi bëgg ak lim digle ak teggin yi nga xam ne moom la laaj nga daal di lànk kandaare nag ne doo ci jaar. bu boobaa yaqiin boobu du yaqiin bu am njëriñ. yaqiin bi am njëriñ day nekk yaqiin bu ànd ak wommatu. moo tax képp koo xam ne am nga yaqiin bu wér, lëndëm dootul nekk ci sa xol. dafa am benn xadis bu ñu jële ci xaaris ibnu malik mu ne dafa romb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ne ko noo xëyee yaa xaarisatu? mu ne ko asbaxtu muminan xaqan. mu ne ko xëy naa di aji gëm yàlla dëgg. qaala fanzur maa taqul. yonent bi ne ko xoolal li ngay wax. da nga ne da ngaa xëyee ngëm yàlla dëgg, gëm nga yàlla dëgg. fa inna li kulli qawlin xaqiqatan fa maa xaqiqatu imaanika. mu ne ko wax ju ne dafa am dëgg-dëgg. lan mooy dëgg-dëgg sa ngëm? lan mooy dëgg-dëgg sa imaan? mu ne ko azaftu nafsi an dunya fa ashartu leyli wa admatu nahaari wa ka anni anzuru arsha rabbi barizan wa ka anni anzuru ila ahli aljannati yatazawaruna fiha wa ka anni anzuru ila ahli annaari yatadaagawna fiha. qaala ya xaarisatu arafta falzam. xadis boobu axrajahu albuxaari fi almucjam alkabir walbazaar an anas wa zaada fi axirihi muminun nawara allahu qalbahu. dégg bi ko yonent bi ne waaw tee ngaa seet li ngay wax, dëgg gu nekk dafa am dëgg-dëgg. yow lan mooy dëgg-dëgg sa ngëm yàlla? mu ne ko dama dégg nga foñloo sama bopp àdduna. samay guddi ma fogloo ko, bu guddee bu nit ñi dee nelaw ma ne xewaaral di jaamu yàlla. samay bëccëg ma di ko marloo, maanaam bu nit ñi dee lekk bëccëg man may woor koori naafila. te lépp maa ngi ci jublu jëmmi yàlla. te it dafa mel ni damaa jàkkaarloog arasu sama boroom mu ne fàngaaral. te dafa mel ni itam maa ngi xool waa aljanna ñuy ziyaarante ci biir aljanna, kenn ku nekk di seeti sa moroom ci sa appartement. waaye dafa mel ni maa ngi xool waa safara nañuy yuuxoof ca biir safara, dégg nga di jooyoo. yonent bi ne ko yow xaarisa xam nga, kon nag na nga takkoog ni nga nekke. maanaa nga dégg ci ne kon yaqin bu ko nit ki amee, dafay nekk koo xam ne yaqinam boobu day ànd ak ommatul ndigalal yàlla. yaqin bi dafay dolli jaam bi gën a bëgg yàlla, gën a ragal yàlla,
gën a fonk yàlla gën a warmal yàlla. xadis boobu imaamu Tabaraani moo ko génn ci téeréem bu ñuy wax al-Mu'jamul Kabir, imaamul Bazzar génn na ko ci Masnadam, ñu jële ko ci Seydina Anas ibnu Malik. Seydina Bazzar sax dafa wax ne gannaaw gi yonentu dane mu'minun nawwara allahu qalbah, ab jullita ngoog boo xam ne yàlla leeral na ab xolam. looloo waral ki nga xam ne mooy Amir ibnu Abdu Qays dal di wax ne law kushifa al-ghitaa'u mazdattu yaqina, bu ñu wuññi woon sama muuraay du ma yokk yaqiin. wax jooju Amir ibnu Abdu Qays moo ko wax, waaye askane nañ it wax ji Seydina Ali ibnu Abi Talib, ndax imaamul Busayri ca Hamziya mu ngay naan lam yazidhu kashfu al-ghitaa'i yaqinan bal huwa ash-shamsu ma alayhi ghitaa'u. mu ne yonent bi sallallahu alayhi Seydina Ali moom wuññi kiiraay law kushifa an al-ghitaa'u mazdadtu yaqina. Cheikh na Ahmad Tidiane bi mu koy firi ci bi muy firi Hamziya dafa wax ne loolu dëgg la. daf ne fekkoon ne nee na kenn ku ne ci ñun ci sa ngëm yàlla rek ngay demee di misaal àjjana di misaal safara. bëri na ñoo xam ne tey bu ñu leen wonoon dëgg-dëgg aljanna mbaa dëgg-dëgg safara ci la ñuy gën a góorgóorlu, ci la seen ngëm yàlla di mate, ci la seen jaamu yàlla di yokkoo. mu ne waaye nag Seydina Ali ibn Abi Talib moom bu janoo woon ak aljanna ci melow dëgg-dëggalam mbaa mu janoog safara ci melow dëgg-dëggalam it du ko yokk benn yaqiin, ndax moom ngëm yàllaam gi yegg na ca dayob mat. loolu mooy li ñu soxla ci borom yaqiin boo xam ne yaqiinam yaqiin bu mat sëkk la, du am benn dellu ginnaaw, du am benn déngi du am benn dellu ginnaaw. loolu won nañu ne maqaamam yaqiin mooy at-tuma'niina bi nga xam ne ci la ngëm di mate, nga xam ne bu ko nit ki matalee rek day dugg ci ihsaan. kon nga gis ne daanaka pay yooyu bu ci nit matal rek daf lay puus nga dugg ci bi ci sës, te it moo lay ubbil buntu bi ko jiitu. lii yëpp nag cheikhul murabbi bi dafay jaar ak taalibe bi, dégg nga ci biir dog yi mu koy jox mu di ko zikar, ci biir jotaay yi ñuy bokk ca wazifa ya, ca xadratul jumaa ya, ca jotaayu zikar ya, ca jotaayu muzaakara ya, foofu lay dox ak moom ci jéego yi. lii mooy dox jëm ci yàlla. moo tax yaqiin boobu moom ci la lépp di dox. suñ boroom wax na ci beneen laaya ci alquran naan inna fi samawati wal ardi la ayatin lil muminina wa fi xalqikum wa ma yabussu min dabba ayatun li qawmin yuqinuun. ca suratul jaafiya yàlla mu ngi wax ne nekk na ci asamaan ak ci suuf ay kéemaan yu ñeel way gëm ñi. gis nga al muminin la wax. asamaan ay kéemaan a ngi ci yu ñeel way gëm, maanaam boo xaataree ci pay bi ci kaw aalamul ulwi ay màndargaa nga fa, ay kéemaan a nga fa. mais boo wàccee ci aalamu suuf li mooy pay bi ci suuf, maanaa daal wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waaxidu. lépp loo xam ne mbir la, mbir moomee kiimaan nga ca, màndargaa nga ca, muy tegtale ne yàlla kennuk yàlla gi boo ko xaataree ci li la gën a jege da nga gis lu la ko tegtal ba woon la ne moom léppam moom rek mooy lépp, nekku fekk leneen. foo ko xaatare rek da nga mën a taxaw ci maqaama moom.
moo xam nag ci pay bi ci suuf nga ko xaatire wala ci pay bi ci kaw nga ko xaatire te pay bi ci kaw samaawaatoog ardu asamaan ak suuf daje na ci yow sa ruu gi mooy asamaan sa jëmm ji mooy suuf kon sa jëmm ji rek ay kéemaan a ngi ci yoo xam ne mën na laa tegtal kennuk yàlla gi ni nga xam ne sa ruu gi it ay kéemaan a ngi ci yoo xam ne mën na laa tegtal kennuk yàlla gi wala sax nga ne sa jëmm ji màndarga la muy tegtale kennuk yàlla gi comme ni nga xam ne sa ruuxu gi màndarga la mu lay tegtal kennuk yàlla gi inna fi samawati wal ardi la ayatin lil muminina wa fi xalqikum ak bind bi mu leen bind gi melo ni ñu leen binde seen jëmm jëpp taxaw nekk genn liif nga xam ne jëmm ji yëpp alif moo fa nekk dégg nga te muy aliful waxdaaniya jëmm ji ba mu daj boo ko boolee moo tax néew bi boo ko tëralee ci ngay bala ngaa xam sax ne nit ki aliful ahadiya la nga dal di gis buñ ko tëralee noonu ci jaat gi dégg nga ba muur ko dégg nga maam càngaay li da ngay gis rek genn liif nga gis ne kon tey te li daje ci yaram wi yëpp ay liif la te liif yooyu yëpp itam ñu ngi jóge ci tomb baa bi tam mu ngoogu daal wa fii xalqikum bu ngeen xoolee ci bind bi leen yàlla bind wa maa yabussu min daabba ak li yàlla di yulli ci ay way dukkat muy ñeent yi bu ngeen xaataree ci mbaam xuux mi sëgg geenam gi ñaari tànkam yi gannaaw yi ñaari tànki kanam yi ak boppam bi nga gis ko ci xaj bi maqaama mu koy moomu ca la Muhyiddin waxe woon wax ji nga xam ne ba tey ulama u zahir ci lañ ko yéefarloo te waxu lu dul dëgg dañoo déggul la mu wax wa mal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wa ma allahu illa rahibun fil kanisati mu ne yàlla nekkul lu dul dégg nga jëmmi xaj bii ak jëmmi mbaam xuux mile yàlla nekkul lu dul làbbe ba ca église ba maanaa loolu képp koo xam ne am nga fatxu da nga xam ne lim wax dëgg la waaye tënkut yàlla ci ñaari jëmm yooyu mbaa ñett yooyu waaye itam ñetti jëmm yooyu mu tudd amu ci lenn lu kenn mën a génne ci yàlla tabaraka wa taala te loolu nag mën nga koo tegtaloo ci wa fii xalqikum wa maa yabussu min daabatin ayatun suñ borom ne bind gim leen bind ak li mu yulli ci way dukkat ayatun loolu ay kéemaan la ay màndarga la yuy tegtale kennam gi moom yàlla li qawmin waaye nag màndarga yooyu ña cay mën a jëriñu mooy gaa ya nga xam ne yuuqinuuna dañu am yaqin ñi am yaqin rek ñoo mën a gis daaba biy dox muy fas bi muy mbaam mi muy béy bi muy kéwél gi mu di ñeent yooyu ak yi doxe ñaari tànk ak yi ami laaf di naaw ak yi nga xam ne sax biir la ñuy doxe dañuy watatu ak garab yi taxaw ak doj yi dégg nga ak jëmmi doomu aadama yi jëmm yooyu yëpp nee na ay kéemaan a ngi ci yu ñeel gaa yi nga xam ne danañu am yaqin kon kat yaqin jar naa wut te yaqin nag ñu ngi koy amee ci al imaanu ci ngëm gi ca la ñuy dem ba yegg ci yaqin moo tax ngëm yàlla boroom xam-xami tawxiid yi zahir yi dañ ne ngëm day yokk ba toll ni aw doj comme ni nga xam ne ngëm day wàññiku ba toll ni pepp suuf ngëmuk doomu aadama ci xolam dina yokk di yokk ba toll ni montagne bi gën a mag ci montagne bi comme ni nga xam ne ngëm gi dina wàññiku ba mel ni pepp suuf loolu am na màndarga ñu ne yazdaadu yàlla wax na ci alquran li yazdaada alladina amanu imaanan maa imaanihim ñi gëm yàlla danañu yokk ngëm ànd ak seen ngëm ga moo tax yaa ayuha alladina amanu aminu yàlla wax na ci alquran yéen ñi gëm yàlla gëm leen
ki gëm ba pare lu tax ñu ne ko gëm leen maanaam benn sax leen ci seen gëm gi ba pare te ngeen yokk ko loolu mooy maanaam yaa ayyuha alladina amanu aminu léegi nag loolu mooy ngëm yàlla guy yokku ngëm yàlla googu nag lan mooy mandarga ne nit ki ngëm yàlla am yokku mandarga bi mooy bu fekkente ne nit ki jëfam ju baax yokku na bég ci boppam xam ne kat mu ngi ci mbaax ngëm yàlla am yokku na waaye nit bu fekkente ne jëfam yu baax wàññeeku na tiit ci boppam xam ne bu boobaa ngëm yàlla am wàññeeku na wal iyaazu billah moo tax ñu ne al insaanu faqihu nafsi nit ku nekk mooy aji xam boppam bal insaanu ala nafsihi basir pour nga peese nag sa bopp xisaab bi ñu wax ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu xisaab leen seen bopp lu jëkk ñu leen di xisaab mu ngi tolloog loolu boo gisee ne man mii sama wirdu lazim masta tardé sama wazifa masta tardé mais léegi nag toog naa ab diir werduma xamal ne ngëm yàlla ga wàññeeku na de yaa ngi rékkeeku donte nag ñu ngi lay jaay di la wax lu ne wala nga jàpp sa bopp ne yaa ngi ci lu ne xamal ne nekkoo ci dara yaa ngi jëm ci xalku yàlla nañ ci yàlla musal nga gis ne man damaa fonkoon waxtu di julli duma ko faat nga toog ba yàgg da ngay tëbal di fay bor yi ba yàgg sax am ay waxtu yoo xam ne noonu nga koy bàyyee doo ko fay tiital ci sa bopp de bul rafet jorta ci mukk ci sa bopp tiital ci sa bopp te xam ne lii bu dakkut fa nga jëm baaxut loolu mooy ngëm yàlla bu wàññeeku li yazdaada alladina amanu imanan maa imanihim bu boobaa nag yaqin boobu mooy ànd ak iman kon ñu xam ne moo di mooy ñaareelu maqaamay diine pour ku bëgg a dem ci yàlla ñetti wàccuwaay yi la am bu njëkk bi mooy sellal bi ci topp mooy dëggu bu ñetteel bi nag moom moo di yaqiin te moo ñu koy tuddee tuma'ninatu xol bu dal yàlla di wax yaa ayyatuha nafsul mutma'inna turji'i ila rabbiki nga xam ne bu bakkan bi yeggee foofu dégg nga am tuma'nina amuk dal booba nag ci la mën a dellu ci boroomam bu boobaa ci lay dugg nag ci ihsaan mën a dugg nag ci wàccuwaayul ihsaan yi dem ci muraqaba dem ci mushahada dal di dugg ci dégg nga al fana wala dem ci maarifa nuñ ko mën a tuddee ala kulli xaal lii mooy li nga xam ne moom mooy li aju tey ci al tumaninatu bi firi xol bu dal ci yàlla wala al yaqin bi firi ak wóolu yàlla bu boobaa ñun ñëpp ñuy bàyyi xel ci suñu bopp ci sunu melo ci sunu jikko ci sunu yëg-yëg di peese suñu bopp ci jëf yu baax yi rek waaye bu ñu ko topp rek ci ay xaal bu ñu ko topp rek ci ay wax imaamul Junaydi radiyallahu anhu bi mu génnee àdduna dañ koo gis te imaamul Junaydi silsila suufiyanke yépp ci moom la jaar lu dul Cheikh na Ahmad Tijaani mi jële ci yonent bi mubasharatan te lu jëkk loolu sax bi muy jàppee tariqa xalwatiya silsilaam jaaroon na ci moom képp kuy wax ci xam-xamu xaqiqa ndes itam ngay wax ca jamonoom moo doonoon xutbu daan wax ci xam-xami maarifa di wax ci sëyru lu yem ñépp waaye nag mu faatu bam faatoo am benn jaam bu ko gis ne ko maaza faala allahu bika waaw naka la yàlla jëflanteeg yow ana yooyale ayna tilka al ibarat wa ayna tilka al isharat waaw ana wax yu rafet ya nga daan wax ak junj yu xóot ya nga daan junj nit ñi di xaal di daanu mu ne ko zahabat tilka al ibarat wa taashat tilka al isharat mu ne ko wax yu rafet yooya dem nañ junj yooya raaf na lam yanfa'na huna illa rukay'atun kunna nusalliha fi lwaylat mu ne fii daal dara jëriñ ñu fi lu dul ràkka yañ daan sànni bu guddi yu soree nit ñépp nelaw ñu ne ñokket jóg eesalaat njàpp di sànni ay rakk
dafa wax rakka waaye dog yoo def jaamoo ko yàlla zikkër njàng alquran toog di xaatir ci yàlla toog di déglu xam-xam wala sax nga bu dee jigéen la nga bégal sa borom kër bu dee doom la nga topp sa ndigalu wayjur bu dee sëriñ taalibe la nga xidma sa sëriñ yooyu yëpp day dugg ci xeeti nawaafilul xayr kon mbokk yi loolu daal lañu amoon tey ci loo xam ne ñu ngi ko jagleeloon dars bi yal nañ ci yàlla jëriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokk Aboubacar Ba At-Tidjânî